ngeen dégloo ma wax leen tey ci yaasin lu ngeen xamuloon nde xam-xamu yees na yaasin. onze billah bisimilah inna wali yàlla jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waa mbokk taalibe ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ni saa su ne ñu ngi koy defee ak yéen ak seen mbokk internet Tacko TV gars yi ñuy bëggee ci internet bi ñi ñuy seetaan ñun yéen lañuy savouré saa su ne ñi ngi gis seen commentaire di gis seen abonné di gis seen vues chaque jour moo tax dañ leen di bëggee duñ taay ci di leen di bëggee di wax ni sëñ Mountakha Mbacké xalifa général al Mouride yàlla na fi yàgg te wér di wax ni sëñ Cheikh Jëmmu Fall maanaam yàlla na yàlla yokk ay leeram te taasu ci barkeem sëñ am ni Modou Menda Fall yàlla na fi yàgg te wér waaw noonu la ñuy jàllee di ko ñaanalee ku lu xalifa généraux ñu yàgg fi te wér di wax ni jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tey nag seen émission diwaanu Baye Fall ñoo ñëwaat ci beneen anam ñëwaat ci beneen fànn tey ñu ñëwaat fi nga xamante ne si mooy Géejawaay mbaaru Serigne Saliou ñu ngi ñëw fi nga xamante ne si mooy monument Sëñ Fallou tey ñu seet si beneen sikarkat beneen mbokku taalibe ñu koy wax Pape Ila koo xam ko ci tudd yàlla koo xam ko ci Baye Fall seen émission diwaanu Baye Fall nag kenn moomu ko kudul Baye Fall yi ñoo ko moom moo tax saa su ne ñuy génn ci ëtt yi di dugg ci ruq yi di leen bégal tey bu ñëwee ci émission bi ci plateau bi suba dañuy génn ci beneen anam moo tax tey ñu ñëwaat fii seet suñu mbokku taalibe ñëw ba koo laaj cant gi nu mu koy dundee ak cant gi maanaam nu muy demee ci saa su ne ci moom ci côté am ak ci bépp fànn kon bu ko defee dañuy wax jërëjëfe borom Touba rek jërëjëfe borom Touba di ko jox moom kàddu gi mu nuyoo ñu dalal ko ci émission diwaanu Baye Fall bisimilah Paa Ila ñu ngi lay ziar. waaw sëñ Fall ñoo ngi lay ziar bu baax di la joxaat sa wàccuwaay di la màggalaat di wax ni jërëjëfati Serigne Touba Khadim Rasoul jërëjëfati borom Touba Khadim Rasoul ngàcce ngalaama Cheikh Abdoul Karim Mbacke ibn Cheikh Modou Fadal suñu yaakaar tey ak ëllëg di ko ñaanal Mbacke Balla mu yàgg lool te ànd ak wér al Muntaxa Basiru yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér barki borom Touba ñoo ngi siyaaraat mbokk taalib yëpp di la joxaat sa wàccuwaay yow sëñ Fallou Galas barki borom Touba. waaw jërëjëf ni mu ko waxee Paa Ila yow it ñu ngi lay ziar di la sant di la gërëm di wax ne émission bi noonu lañ koy dooree comme ça su ne ni ñu koy defee ñun ak yéen ci biir Tacko TV ñun ak yéen ci biir diwaanu Baye Fall tey nag ñu ànd ak suñu cadreur bi ñuy àndal saa su ne ci cadre yu doy waar muy Maodo Ndiaye moom lañ àndal gis nañ ñoom Omar DG ñu ngi si ginnaaw ñoom laay sàmbu gars yu baax yi waa groupe Tacko TV gars yi ñu ngi leen di ziar bu ko defee kon duñ daal di yaatal dañuy daal di dugg rek ci li nga xamante ne si mooy émission bi comme ni ñu leen ko waxee saa su ne di leen ko fàttali ci biir Tacko TV lay amee ci biir diwaanu Baye Fall tey ñu génnaat ci beneen anam ñëwaat mbaaru Serigne Saliou ñoo fekk si sikarkat bi nga xamante ne si mooy Pape Ila ñëpp xam ko ci wàllu zikarulaa tey moom lañ seet si fas yéene dugg ak moom comme ni ñuy def ak gars yi rek dinañ ko laaj ba laaj ko loo xamante ne si dina na wax Fallou question yi foo ko jëlee kon bu ko defee dañuy daal di dugg ci biir émission bi rek jëm ko nuyoo wax Pape Ila maanaam buñ la siyaaree ba pare dañuy wax Pape Ila ak sikar Pape Ila maanaam lan moo tax Pape Ila di dugg ci zikar lan moo dugal Pape Ila ci biir zikar. waaw sëñ Fall loolu dañ ciy sawar a tontu bu baax yaakaar naa bi ñuy nekk Baye Fall loolu lu ndaw lan waaye ku ci mel ni jërun Aziz Niang Lamp Fall ñoom ñoo ñu dugal sax ci sikar nàmpatal ñu ci sikar ñuy dem daara ji boobu yàgg na yàggul waaw ñuy jàngal sikar nag waaye sikar si ñoom lañ ko dooree lépp lu ñu xam sikar ci seen jëmm lañ ko jëlee barki borom Touba ba tey nag xamagun mënagun waaye nag lépp loo wér ci sëriñ bi rek nga ñaan ko rek dina la ci defal loo xam te ne lu kawer sa njort la kon dañuy sant Serigne Touba Khadim Rasoul barki borom Touba. waaw comme ni mu ko waxee dañuy sant Serigne Touba Khadim Rasoul dégg nañ kàddu yi kon bu ko defee Paa Ila dañuy bàyyi rek nga bëggal ñu tuur ci zikarulaa ñu door a gën a yaatal waxtaan bi kon dañ lay bàyyi ak gars yi nekk si ginnaaw ñu bëggal ñu ak xiini. jërëjëf Serigne Touba jërëjëfati borom Touba. la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallama la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala
alayhi wa sallama ñoo ngi lay dagante Mustafa bande kamar wa ak safa be hake am de Mustafa bur Yàlla jebal xarna be ci darajay borom Tuuba ak Cerno Faate moom mi baax boo ne ko Bamba ne mo baax Sëriñ ba jox ko martaba boo no demee ba ca kanam ñaneen de woote leeno am man it ma xam ne la ma am ndax jom noo ngam ge fi sanga la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallama wono ñawe se njaahirat santate xaade mono war na ko fe baax moo la defar sa ñaari raka ya ca Ndar Mbàkke dangay boromi mboot desab njaboot a war di loot ñu def ma bantal baret may lambato waa xarnu be jey Sëriñ Tuuba amoon na makaama di la waaye murit yi noomo eta watal te bol na wo salam me ñay wo waa xarnu be macha allah waaw gis nañ ko waaw ndeysaan am na solo gis nañ ko ci Amadou Wa bi gars yi topp ko ci rythme bu doy waar bi waaw kon gars yi noonu la demee ba léegi rek ci biir diwaanu Baye Fall ñu dalal suñu mbokk taalibe Pape Ela ñëw fii ci Guédiawaye fekk si ko fi kon bu ko defee ba léegi rek dañuy daal di dugg ci question yi kon bu ko defee Pape Ela mu mel ni dañ ne Pape Ela maanaam du ko dugal ci sikar wax nga ñu Pape Ela li ko dugal ci sikar kon bu ko defee dañuy ñëw rek ci Pape Ela nu muy dundee sikar si Pape Ela nu muy dundee sikar si ci biir mbokku taalibe yi ci biir mbokku cantkatam yi parce que sikar gis nañ nu mu mel léegi sikar si léegi comme ni ma koy laajee sama invité yi rek sikar si léegi gars yi nu ñu daan dundee ci mbapat yi maanaam léegi moom lañ bëgg a indi ci cant gi léegi ku ne gis na cant yi léegi yu doy waar yi ciy xew Pape Ela ñu laaj ko moom nan la naka la koy dundee moom en tant que sikarkat. waaw sëñ Fall loolu métti na lool waaye nag période bi ñu toll nii ni gars yi di dundee Baye Fall ak na Baye Fall doon dawee démb moo nekkul benn ku ci nekk nag ni ngay ñëwee ci sëriñ bi waaye ku ci nekk tamit ni la sëriñ bi di defaree am na ñoo xam nag comprendre nu waaye ñi comprendre yaakaar naa duñ doxee noonu waaye ñun moom sant nañ si ñëpp bu këram bu baax bu ñuy may xel chaque jour rek bu ñu ñëwee si cant xam dañuy doxee barki borom Touba. Pape Ela nan la mel ak mbokku sikarkatam yi nga xamante ne si ñoom la nekk ndool fii ci diwaanu Guédiawaye nan la mel ak ñoom. waa ñenn ñi nag barki borom Touba ñenn ñi waroon nañ ko teewee waaye xëy na nag jot ak du waxtu bu mu am gars yi dañuy nekk ci waar yi barki borom Touba waaye nag man moom yéene mo benn sikarkat lu bon su ma sañoon sax barki si ñëpp bu këram sikarkat yëpp may jiitu ma topp seen ginnaaw barki Seera Fall ndax lu nu bokk la loo xam te ne mënuñu ko séddoo ku tedd ki ay mbiram kenn xamul fan la ak fan la ak nan la ak naka la barki borom Touba ku ci nekk nag nam lay defaree ku ci nekk tamit nam la branché ci sikar barki borom Touba waaye nag maa ngi ciy yéene ñëpp jàmm barki sëñ Touba ku ci nekk liñ ciy sàkk mu doon nag te yàlla tax nga ciy sàkku rek te yàlla tax yàlla nga ci dajeeg lu kawe sa njort ci barke borom Touba. ndeysaan ci barke borom Touba yàlla na ci dajeeg lu kawe sa njort comme ni mu ko waxee rek ba léegi ñun ak moom ci question yi duñu xaddi waaw mu mel na que ni Pape Ela bu ñu bëggee xam ba xam Pape Ela moom sikar la njëkkee wala avant sikar doon na def leneen lu dul sikar loolu tamit bëgg nañ ko xam ci question yi la bokk. Fall loolu moom dañuy sant sa ñëpp bu këram bu baax ndax ñun moom dañoo judd rek nekk ci daara daanaka luy bëri sax defuñu ko du ñàkk nag
waaye lu ci bëri bañ demee ba commencé ràññeer sëriñ bi war na sëñ Tuubaa lan bàyyi lu bëri jublu ko loolu moom dañ koy sant si ñëpp bu kër bu baax ndax li nekk si ñun moo ko def si ñun barki borom Tuubaa. ndeysaan barki borom Tuubaa li nekk ci ñoom sëñ Abdou Karim moo ko def ci ñun kon sëñ Abdou Karim Mbacke borom makaarimal axlaa borom tarbiyatul wal adabi dañ koy ñaanal suñu borom guddal fanam yokk taxawaayam noonu lañ koy ñaanalee Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Noreyni di ko ñaanalee Mame Thierno borom Daaru Almuxti di ko ñaanalee bépp kilifa rek boo xamante ni si yaa ngi gérer jeunesse bi parce que gis nañ leen ñoom seen taxawaay ci jeunesse bi noonu la ñuy jàllee rek di dem ba Touba Daaru Khoudoss di ñaanal sëñ Ahma ibnu sëñ Siir Muxtaar moom nga xamante ni si màggal gi ñëw nañ fa man ak Omar DG wax dëgg fa yàlla mun dalal ñu ci anam bu doy waar anam bu yéeme kon noonu la ñuy jàllee di ko ñaanal parce que kilifa la bu ko neexoon mu bañ a def loolu waaye dafa wàcce jëmmam ba maaseeg ñun xam nga defal ñu maanaam ay teraanga yu doy waar noonu lañ ko koy ñaanalee waaw kon bu ko defee ba léegi rek ñun ak Payla ci biir cant gi Payla ñu laaj la ndax yow mus nga dem ci cant dund fa benn xat-xat goo xamante ne si sikarkat yi léegi damay gis ñu koy dund si cant gi parce que léegi dañuy gis sikarkat day dem si cant sax war fa sikar pour mu am temps ba sikar sax problème lay doon day ñëw si cant gi des fois gars yi di dugal ñeneen ci programme bi ñoo xamante ni si bokkuñu si est-ce que Payla mën na dund yu mel noonu. waaw côté boobu moom ndax loolu léegi lay doog am ci sikar ndax période bi ñu toll nii boo xoolee léegi Baye Fall lu ci bëri sikarkat yi la léegi dafa bëri ay sikarkat dëgg la waaye nag ku mënul muñ yaakaar naa ci ki liggéeyal sëñ Touba loo doonul taalibam rek doo doon sëriñam ndeysaan sikar nag période bi ñu toll nii dafa metti dëgg la ndax boo ñëwee ci bâche di nga gis façon bu ne waaye nag gis nga fa nga jëm bu fekkee da nga koo ragal doo gaaw a egg ndeysaan fi nga jëm foog nga ñeme ko ngir boo bëggee egg loolu moom dañ koy muñ bu baax ndax dañ koy xaar ci cant gi ndax xam nañu léegi de loolu day am ci cant gi ak jaayanteeg lu ne waaye nag da ngay ànd ak xolu muñ ndax sikar moom yaakaar naa kenn mënu ko mun dëgg la mbirub sëñ Tuubaa nit mënu koo jeexal dëgg la da ngay wax rek jox sa morom mu wax barki borom Tuubaa macha allah ndax Payla mus na dem si cant war fa sikar ñu ne Payla tey mooy cant gi Payla ñëw cant gi désordre doy waar ba nga xam ne doy na waar Payla dund fa benn métit boo xamante ni si musul koo dund ci cant gu mu mus a cant loolu ndax mus na laa dal. waaw mus nañoo dal fan laa la dalee. ci ay cant lu ci mel ni marché Lambada marché Lambada mais nag ñu koy sant sëriñ bu baax ci côté boobu bi mu ñu may xol muñ sax ñu eggalewaat cant gi ak suñu sago loolu moom dañ koy sant sëriñ bu baax a baax. ndeysaan Payla ak ñi muy àndal naka la demee ñoom complice bi seen biir. waaw mbokk taalibe moom mag ñoom war na sëñ Tuubaa ko ma fekk maag ñoom ñu teen da nga naan Ela ñii lay àndal wala ñii man uma xaaj ak seen rawatina biir kër Seydina Ousmane Mbacke Noreyni sama gars yi war na sëñ Abdou Karim Mbacke lu ma neex lay def seen biir te fu ma leen woo dinañ ma wuy si lii nii bi muy am barke Cheikh Fall démb laa dem seen den daayira rek yaatal leen ko ndeysaan ñu bàyyi seen yi yëpp teew waaye nag doona bokk lu ñu mënta séddoo ndax sëñ Abdou Karim bi muy teew fii di fi gane si fii di siyaar ci Seydina Ousmane daanaka Ousmane de bu ma xamoon yaa ngi fii yaakaar naa man Abdou Karim du ma fi teg sama tànk macha allah te bu àdduna ñëpp maase woon xam yaay kan àdduna dana neex loolu bi mu koy wax moom yaakaar naa Seydina Ousmane moo doon def cant fii poste courant waaw comme ni mu ko waxee rek ba léegi ñun ak moom question yi jeexagul kon Payla dañ koy laaj ba xam Payla moom maanaam Payla mi ngi waaj single wala Payla mi ngi waaj album wala Payla mi ngi waaj loo xamante ni si mën na cee bégal ay fansam mën na cee bégal ñi nga xamante ni si ñoom ñoo koy bégee. waaw Fallou loolu moom ñu ngi ciy waaj bu baax tamit te di ko ñaan sëriñ bi loo sabablu rek suñu borom fekk si la ci waaye am nañ yaqin gi taw te am nañ tamit njort li mun naa bañ a yàgg nag barki sëñ Touba ndax ñu ngi ciy dox waaye am na ñu ciy waxtaanal ndax mbir boo ci nekkee di def dara lañ naan wat gaal ak yógoo ña nga nekkal war nga la mën a leeral dëgg la kon ñu ngi si tànk yooyu waaye bu ñëpp xamee foo jëm nag doo gaaw egg waaw dañuy bàyyi lépp ci loxo gaay yi rek ñoom mën nañoo motale lépp bu jotee rek dina yomb ndeysaan bu jotee rek dina yomb kon Payla dañuy bàyyi nga bëggalaan tuuti rek sikar boo xamante ne si du doon Amadou Wa mais day doon sikar gars yi aw la nga ànd ak xiini dem kon ñu bàyyi la nga doxal ak sa gars yi nango jal na caare bañ leer ga sal na salare basiko re tatu ma mare di leerun yaram baram daaro caare bañ Noreyni yaay sa to ma marem
di leeru nooreyni borom daaro yaay sëtu Maam Mareem di leeru nooreyni borom daaro nangu jël na caare bañ leer ga sal na salare ba sikoore sëtu Maam Mareem leeru nooreyni borom daaro jaaro bañ leer ga sal na salare ba sikoor bilaay yaay sëtu Maam Mareem di leeru nooreyni borom daaro yaay sëtu Maam Mareem di leeru nooreyni borom daaro nangu jël na caare bañ leer ga sal na salare ba sikoore sëtu Maam Mareem leeru nooreyni borom billahi borom daaro na caare bañ leer ga sal na salar billahi yaay sëtu Maam Mareem di leeru nooreyni borom daaro nangu jël na caare bañ leer ga sal na salare ba sikoore sëtu Maam Mareem leeru nooreyni bilaay borom daaro na caare bañ leer ga sal na sal bilaay nangu jël na caare bañ leer ga sal na salare ba sikoore ngu jël na caare bañ leer ga sal bilaay nangu jël na caare bañ leer ga sal na salare ba sikoore caare bañ leer ga sal na salare ba sikoore ndeysaan macha allah ndeysaan macha allah billaahi leer na de billaahi moo di sëtu Maam Mareem mos di leeru nooreyni donc jël na cëru bañ leer ga sar na sarale ba Sikori loolu dafa leer sikuwul noonu la ñuy jaaree rek di ko ziyaare waale borom Sikori kon bu ko defee Payla ñun ak moom ba léegi rek ndeysaan fi mu toll nii xol daa fees ndax Payla fi mu téye sikar si doy na waar duñ bëgg sax mu wàcce mais nag dadi maanaam lu duuf ci nag li moo xajandoowul ci cin li te lu ñëpp bokk loo si am rek day daal di doy parce que émission bi fi mu toll nii suñu réalisateur bi mi ngi signalé daanaka li ñu desale ci ay temps bariwul day toll ci ay juróomi minutes fukki minutes ci lay toll kon bu ko defee Payla maanaam ba léegi rek dañuy dugg ci question yi mu mel ne Payla bu ñëwee fekk ko fii tey si diwaanam dinañ ko laaj Payla tey jii moom ñi mu fi fekk ñoo xamante ni si duñu ay sikarkat di ay tout tànk parce que tamit loolu ñun xam nañ ko ci yow gis nañ ni Payla tout tànk yi dañ ko tax parce que dañuy daje ak moom ci ay cant day ànd ak tout tànk yi ñu gis ne Payla lan la liggéey ba am loolu ci tout tànk yi. waaw ñoom sax mënuñu leen fay. barki sëñ Tuuba rawatina sama gars yi. sonal naa leen guddi sonal naa leen bëccëg fanaan loolu naa leen àll fu ne. ci mel ni ñoom Aba gars yëpp. war na sëñ Tuuba fu ma leen woo cant dañ may wisi waaye loolu du dara nit moom loo leb la rek loolu lañ lay fay te lu waay di leb la rek na doon lu baax amaana su ma leen waroon leneen doo leen ci fekk barki sëñ Tuuba waaye nag ñoom ñoo ko njëkk a rafetal nangul ma rek tamit loolu du dara du dara cër la rek boo xamante ne ku ci nekk da nga koy jox sa morom dama leen ko jox ñu delloo ma ko waaye nag maak ñoom amuñu xaj ak seen rawatina ba ci Fall mi tout tànk di doog a tàmbali sax sikar barki borom Tuuba man moom Baye Fall muy sikarkat bi ku mag ak ku ndaw laa yemale man sëriñ bi laay gis si nit daal saa bu may dox ci Baye Fall nag sëriñ bi rek laay gis si nit waaye bu ma noppee ràññee ci moom sëriñ bi rek après man damay téye samay cër ci moom waaye lépp looy gis si nit rek na doon sëriñ bi ndax Baye Fall bu dee day seetlu rek day gis barki borom Tuuba. waaw mu mel ne ni Payla dañ lay laaj ndax Payla mi ngi gis boppam ci sikar si bu ñu nee mi ngi gis boppam ci sikar si ndax Payla programme yi
gars yi ñu ngi ko ciy fay duñ ko ci war a fayee wala programme yi gars yi ñu ngi tegoog moom loxo ni ñu war a tegoog moom loxo parce que loolu tamit maanaam dañ koy gis maanaam ci saayir si ñu leen di woo di leen jox maanaam xaalis bu bari te loolu amaana ci yéen la gën a yella yéen sikarkat yi yéen tuddkatu yàlla yi ndax Paa Ila côté boobu mi ngi ci gis boppam. waaw Galas côté boobu moom dinaa ci sawar tontu lool ndax période bi ñu toll nii nga nekk sikarkat nekk ci gox boo tàmbalee laaj rek ñu ne dafa rëy wala nangam te war ko demee wut noonu sikar dafa metti waaye ñun nag li sëñ Touba buñ koy liggéeyal taamuwuñ ci moom mu fayeku payor gi fa lañ ci soxlaa muy buñ demee ba ëllëg te danañ ko am incha allah waaye fi ñu toll nii li ñu waay jox rek ci sëriñ bi dañuy xam ne yéeneem loolu la dañ ko koy nangul barki borom Touba. waaw jërëjëf mu mel ne dañ ko koy nangul barki borom Touba kon bu ko defee maanaam dañuy am lu ñu xaj-xajal ak tuuti rek Maodo Ndiaye suñu cadreur bi dañu koy may tuuti rek parce que dama gis Paa Ila uuf benn instrument bi nag Paa Ila yëkkatil instrument bi waaw mu ngi noonu instrument bi bongo la parce que instrument bi damay gis léegi Baye Fall dañ koy utiliser c'est normal parce que instrument bi gars dañ ko doon gis ci saayir si sunu mbokk ñeneen ñi di ko utiliser te instrument bi léegi maanaam law na si cant gi parce que damay gis sama waa ji damay jàllal di ko ziyaare muy Xalil Pouy damay gis mu koy utiliser lu bari instrument bi sëy naa bi tey ndax nu ko zaalika maa ngi ko ziyaaraale damay gis tamit mu koy utiliser ak Serif Zikarula gars yi baax yëpp nekk Géejawaay fii ñu ngi leen ziyaar kon instrument bi dafa doy waar te instrument bi maanaam son na la ko suñu borom yàlla nëbb li may wax sama gars yi di ko ree son dafa doy waar kon bu ko defee dañuy bàyyi Paa Ila rek mu bëggal ñu tuuti ci instrument bongo bi xam naa dina neex ci Maodo Ndiaye ndax sànq ba léegi mi ngi koy wax am naa bongo instrument am la dañuy bàyyi Paa Ila nga bëggal ñu ci instrument bongo. mais Fallou lii alalu jinne la. ndeysaan lii nii ndax gars yi ci saar si lañ ko gën a séentoo sax. ndeysaan mais nag day ubbi xel. ci rawatina kuy sikarkat. ndeysaan day ubbi xel ci lu bari. te dalay mottali. ndeysaan loolu leneen la ndax boo xoolee jamono yi ci ginnaaw couvre-feu am na fi. ndeysaan mais gars yi gis nga ci xel mu sell ak ci ndimbalub Serigne Touba moo tax seen xel ñëw ci lii. ndeysaan gars yi di ci ceenaas di ci sant Serigne Touba kon lii alalu jinne la. alalu jinne la alalu jinne la li tax alalu jinne la mooy ndeysaan ndam si yàlla si bambataal yàlla na ko suñu borom yërëm woyofal suuf si góor yi ci kawam dañ daan gis mu koy utiliser lu bari ci ay vidéo am bambataal moom tamit ku doyoon waar Paa Ila ma bëgg nga wax ci moom kàddu yu gàtt rek. Ahmadou moom kenn mënul wax ci moom. ndeysaan ndax li ko borom daaru nëru ni seddal rek dafa doy. ndeysaan te képp kuy taalibe ñaan nga loolu. ndeysaan bis boo génnee àdduna. ndeysaan sa wasi la teew. ndeysaan sant la gërëm la ñaanal la. macha allah loolu rek dafa rëy. macha allah Ahmadou nag sikar. ñi ko gën a développé sax ci la bokk. ndeysaan macha allah parce que sëñ Tuubaa noo tax ndaw yi di ko dund ni Ahmadou ci la bokk. macha allah ndax ca démb nag am na façon bu ñu ko daan dundee. ndeysaan waaye ci tey jii am na façon bu ñu ko daan dundee mais lépp ci cadre Ahmadou. dëgg la moo waral loolu. mais nag jàmbaar la mu nekk Baye Fall. bi ñuy daje maak moom ñi ngi daje boo xoolee màggal Touba ba ci suba ga. ndeysaan day am cant gu am galas amina ga. ndeysaan yaakaar naa Baye Fall yu bëri xam nañ ko. ndeysaan foofu booy xool si karkat wala ngay wër si karkat boo musul gis ñëwal foofu galas amina ga. dëgg la galas amina ga fa lañ doon daje man ak moom ak Baye Cheikh gars yi war na sëñ Touba bi ñuy mujjee daje nag war dama ko fekk sax mu ceene ndeysaan Baye Cheikh toog ci jakarta bi ma ne ko waaw Baye ana sa waay mu ne ma sa waay ngi dalal ndeysaan ma ne ko xanaa fas yéenewul cant mu ne ma Baye cant gi tey moom ku ne mën naa cant oh boobu lañ ma ñu noppee gisee maag Ahmadou ndeysaan après maa ngi ko fekk mi dalal sax di ko ziar noonu di ko daraaye ndeysaan waaye yàlla na ko suñu borom yërëm nag amiin waay te yéexanu amiin amiin lépp lu mu liggéeyal sëñ Touba yàlla bu mu ci rëccu dara amiin amiin barki borom Touba amiin barke borom Touba kon nañ lay déglu rek nga bëggal ñu ci instrument bongo bi gaa ya ilala la ilaha illallah ilala Baye Karim Gorenga ilala o ilala la ilaha illallah ilala Baye Karim Gorenga balay sa Gorenga ilala la ilaha illallah ilala balay sa Gorenga balay sa yanomo boyakse mu teru lateral la boyando mu ber la berndel la
ay Karim yaa no mo boy yegse mu teeru la teral la boy yando mu ber la bernel la bay Karim dano mo boy yegse mu teeru la teral la boy yando mu ber la bernel la bay Karim yaa no mo ilala bay Karim gorenga ilala bay Karim gorenga ilala bay Karim gorenga ilala bala ay sogorenga la ilaha illallah la ilaha illallah fal wawa jey balay sa la ilaha illallah la ilaha illallah fal wawa Cheikh Abdoul Karim yàlla na fi yàgg te ànd ak wér la ilaha illallah la ilaha illallah fal ndeysaan jërëjëf jërëjëf Baye la la ilaha illallah jërëjëf la ilaha macha allah illallah fal ndeysaan aka gore jërëjëf jërëjëf macha allah ay Karim yaa no moom yilif no fu la neex jëme no Mbàkke aka gore ay Karim mbàkk naa la tey daan bar ca diwaan lay bare Mbàkke waaw jërëjëf jërëjëf Baye la baax na jërëjëf macha allah macha allah yaa no moom yilif no fu la neex jëme no Mbàkke macha allah ay Karim mo balelo yaa jarolo ndeysaan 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 macha allah ndeysaan ndeysaan macha allah mu mel ne lii ëppoon naa ñàkk barkeelu lii dafa doy waar comme ni ñu koy waxee rek émission tire à sa fin kon émission bi jeex na kon bu ko defee may bàyyi Baye la mu sant gars yi nga xamante ne si ñoom lañ àndaloon ci émission bi gars yi yoroon xiini instruments yi ñoom it suñu ay mbokku taalibe lañ ñun ak ñoom ñoo bokk ci biir Baye Fall yi kon dañ leen sant ñoom it di leen gërëm di wax Baye la moom it mu sant gërëm rek ñu yemale foofu émission bi ba beneen yoon ak beneen numéro jërëjëf jërëjëf waay sëñ Fallou ñu ngi leen di sant bu baax ginnaaw loolu waaye nag di santaan mbokk taalibe ndax ñoom amuñu seen fay giñ ñaa ko ci sëñ Abdou Karim Mbacke amuñu seen fay rawatina ku mel ni café gi fii tout tànk lu ne laa leen defloo barki Serigne Touba Mbacke dañuy bàyyi seen yitte sax ngir man te dara waralu ko nag loolu Serigne biñ bokk war na Serigne Touba aw ma seen fay di leen ñaanal nag Serigne bi am fay yàlla na leen fayal boppam di ñaanal Aba jëwrin moom it di ñaanal tamit sama jëwrin Lamp Fall jëwrin Aziz Niang di leen ñaanal ñoom it ñu yàgg lool te ànd ak wér te lépp lu nekk si ñun ci Baye Fall ñoo ko def si ñun barki borom Touba di santaat waa Géej waay bu baax a baax ku ci mel ni ñoom Bamba gaa yëpp waa café gi bu ñu limee rek dañuy jum barki borom Touba ñu ngi sant mbokk taalibe yëpp ndax amuñu seen fay ndax yéen a ji ëppoon na li sax ndax waxtu bi fu mu tombé la ak gaa yi dugg ci tool yi war na sëñ Touba mais seen yéene ak seen lépp gis nañ ko ñoo ngi santaat ñëpp nag ku ci mel ne ay As ñoom Fallou ñoom Lamp ndeysaan ak Fallou mu ndaw mi sama mbokk taalibe yi ndeysaan ñu nekk ay sikarkat yu baax war na sëñ Touba di leen ñaanal ñoom it lépp luñ bëgg sikar si yàlla nañ ko sëriñ bi defal barki borom Touba. dañuy dugal ay kàddu cant ak ngërëm rek maanaam mu mel ne que ni tey jii nii bu ñu waxee diwaanu Baye Fall sikar si ñoo ko moom cantkat yi ñoo ko moom kon lii saa su ne dañ koy sàkku si ñoom li ñuy demee feneen nag di jël ji yeneen cantkat dañuy ñëw tàmbalee ko suñu gox
jël sunu ay sikarkat ñi nga xamante ne si ñun ak ñoom démb la woon tey door a ñëw moo tax diwaanu Baye Fall génnagul géejawaay diwaanu Baye Fall ba léegi mi sikarkat yi nekk fii nii door a génn diwaanu Baye Fall nag sikarkat yi ñoo ko moom kon bu ko defee dañuy daal di yemale foofu suñu kaddu rek ni ñu ko tijjee woon noonu la ñu ko tëjee di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér di ñaanal sëñ Amni Modou Menda Fall xalifa général Baye Fall mu yàgg fi te wér noonu la ñu koy ñaanalee Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni sëñ Abdoul Karim Mame Thierno borom daaru kon bu ko defee dañuy sant ñi nga xamante ne si ñoom ñoo tax affaire yi di jag parce que ñun ngeen gis ñun ñooy feeñ mais ñi nekk ci ginnaaw ñoo waral lépp ku ci mel ne Maodo Ndiaye ni ma ko waxee woon Laay Sambu Omar DG gars yu baax yooyu nga xam ne ñoo nekk ci biir Tacko TV nekk ay Baye Fall ñu nekk ci nekkin bu rafet kon nañ leen di sant di leen gërëm di wax ni man sama cant ak ngërëm loolu la dama su ngeen dégloo ma wax leen tey ci Yaasin lu ngeen xamuloon nde xam-xam yees na Yaasin